أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole ñu ko dillu si nañu beneen yoon ci seen jotaayu Al Bidaaya di leen ko amal seen mbokkum taale bi seenu donga Daawda Jaañ ñi ci jàngalee Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombe jotaay bi téeméereel ak juróom nu nekkoon ci bunt bi nga xam ne dafay jàngale lu aju ci wàllu ngiñ ak mesure mu juróon ko ci alxames ji war cee toftal li ci tege laata loolu nu jëme sunu tiis ak sunu jaal ci yi nga xam ne dal na ci suñu kaw ci alxames bi ci guddik alxames bi dal ci suñuy bokki jullit te xale yooyu nga xam ni suñu boroom dafa dogal tiis woowu dal leen ñu ñaan suñu boroom mu may way jur yi xolum muñ boroom mi ngeen ko joxoon joxaat leen wutalaat fa leneen mooma nag waaye kenn ku ne xam na ni suñu boroom wax na ni du defal nit lu man li ko waral mooy kenn ku ne xam ne suñu boroom subhanahu wa taala kenn ku nekk moo lay sàmm waaye tamit ci biir sàmm gi ku ne xam na ni ba muy nekk ci biir way juróom foofu nit mu am fa pexe nit am fa pexe suñu boroom sàmm ko ba génn ko nag teg ko ci loxoy nit booba la responsabilité nit taxaw kon mbir mi moom la suñu boroom moom lu ne moo koy def waaye nag wax naa leen léegi nii la suñu boroom subhanahu wa taala du defal nit lu man li nga man muy sabab soo koy bàyyeel kon bi mu ko tegee ci say loxo wattu ga ak càmm ga ci sa loxo la ko tegoon nga def ci sa kem kattan li nga man day kon mënta ñàkk ñu cité ay responsabilité nit jëme ci ñoom ci xeetu xëy na sàgganteef kon loola comme enquête baa ngi daw du ñàkk ñu cité loolu waaye loolu moom duy lu ca mën a ñàkk duy lu ca mën a ñàkk ndax ba muy nekk ci biir way jur wa nit amu ca pexe borom sàmm na ko bu génn ko teg ko ci say loxo kon booba la sa responsabilité commencé kon du ca mën a ñàkk waaye yal na yàlla dogal mu jóge fii lépp lu ñuy jàpp ci wàllu woowu mu saafaraw te war naa jur saafara ndax lii mi ngi bëgg répété wu am na amati waaye lekk ni muy saafara day foog jur maanaam jur jeneen jàngoro loolu nag jàpp naa ni waris na cee jublu def ci ay jéego ndax ku ne xam na ni ñii nga xam ne ñun noonu jiite suñu ñii nga xam ne ñoom jiite néew na koo ci dem hôpital dajeek moom muy faju te ñàkkunoo feebar walaay ñàkkunoo feebar ndax yaram buy tooy rek am lu muy yëg waaye néew na nga dox ba yàgg ñun la ministère sàngam de moo jóge fii moo doon faju si fii néew na waaw ci suñu hôpital public yi man de musuma dajeek moom ku mas a dajeek moom wax ma ko loolu nag dafa am lu muy tegtale kon nag nañ gestuwaat suñu hôpital yi la ca war a am ca ba noppi su ko defee nag ñu daw nag wuti ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg ñoom itam lan moo ci seen responsabilité ba pare ñoom itam ñëpp dajee maase ànd daje ñu door a xool nag ñoom la cay ñoom itam ñu doo ko xool sàgganteefu ñi nga xam ni ñoom lañ teg mbir moomu ci seen loxo waaye daal gestuwaat hôpital yi war na bu baax ndax hôpital wii di hôpital ma Abdou Dey li fa yàgg nañ cee wax lool ci xëy na lompañ ba ci ak xalifa yal na yàlla yokk wér wax na ci ba tàyyi pour ñu gestuwaat ko ku dem ci internet bi nga fi fekk vidéo bi kon loolu moom waaye na ci defaat ay jéego kon ñu ngi ñaan suñu borom mu may xolug muñ way jur yooyu yal na yàlla wutalaat leen fa leen wuutu yal na yàlla wutal leen fa
toog ak Cheikh Khadim su ko defee incha allah ñu yeesaat rek suñu jàll jël ko ci suñu mbokk yooyu waaye jël ko ci Sénégal yëpp Sénégal yëpp ñàkk ndax ku ko yëg rek yëg nga mettitu xol ci biir xol waaye kon ñu doy looloo rek incha allah te daw ci suñu binde bi nga xam ne nekkoon nan ci di Misbaahu Saalik ñu toll woon ci fii nii jàngalee lu aju ci wàllu ngiñ nag dafa am ay façon am na lu ñu tuddee yeminul xinsi ñun foofu la ñu toll woon tegu suñu baaraam ngiñ nag waxoon naa la ni ci billaahi ci yàlla lañ koy def maanaam ci suñu boroom lañ koy bindee wala si ay melokaanam wala ci téeréem ngiñ ci sariyaatul islam mooy nga giñ ci yàlla wala ci melokaanam wala ci kattanam nga ni wallahi wala tallahi wala aziz yooyu ci turu suñu borom yi subhanahu wa taala la bokk baa nga giñ ci ay melokaanam qudratillahi wa xayaatillahi yooyu ci ay melokaanam la bokk wala giñ ci téere giñ ci alquran yooyu ci melokaanam la bokk loolu la ñuy tuddee ngiñ ci lislaam giñ naa ci alquran ni duma wax ak diw sàngam ba tey yaa ngi giñ loolu nag lañ tuddee yaminul birri bu nee na giñ naa ci yàlla ni dinaa wax ak diw sàngam loolu yaminul xins la su fekkente ni dafa giñ ci lu dul yàlla maanaam giñ ci jumaa ba ci màkka ba leneen loolu du wirt du giñ lu wér dara wartu waaye giñ naa ci sëñ diw loolu du giñ giñ li dara di war mooy liñ def ci yàlla wala ci melokaanam wala ci ay téeréem am na lu ñu tuddee laxu sax fa lañ tegoon suñu baaraam muy laxwul yamin laxu dafa am laxwul yamin te loola mooy maanaam mooy dàq loo xam ne fas na laxwul yamin ñi dalu ginnaaw pour leeral pour bëgg avancer laxwul yamin mooy nit ki jàppoon ni maanaa mbir mi nii la demee maanaam dafa seen kuy ñëw ku sori fële mu jàpp ni kii diw sàngam la yaakaar ni bu baax a baax day ba mënu koo waat sax nag ni waat naa ni kii di ñëw diw sàngam la ndëkkate yoo dañoo yoroo ci joxe ne wala aw colin foofu yàlla dogal ba mu ñëwee du moom ndëkkate yoo dañu nuroo loolu li ñu tuddee laxwul yamin ndax dangaa jàppoon ni mbir mi nii la demee nga waat ko te fekk demewut noonu yi loolu la ñuy tuddee laxwul yamin loolu nag maanaam tiñu du ci am maanaam tiñu waru ci maanaam su fekkonte ni dañu woon kii di ñëw diw sàngam la foofu yàlla dogal ba mu ñëwee du moom loola dara waru ci waaye nag su ko waatoon moom nii kii di ñëw nii du diw sàngam goreel naa sama jaam wala mu ni kii di ñëw nii bu fekkente ni diw sàngam kon maanaam fase naa sama jabar kon su ñëwee du diw sàngam jabar ja moom day fasew moom automatiquement loolu nag moom képp lay doon ci la nga xamante ni bi maanaa dañ koo fas kon daal laxul yamin daal mooy loolu yi jafaar du ca war su fekkente ni bàkkaar itam du ca war mooy tamit ngiñ la du fas waaye lu may nag da ngaa giñ ci yàlla rek te joo kente ni da ngaa giñ ci yàlla rek xam ni maanaa kon su boobaa kafaar da cay woy su fekkente ni daa wax ni giñ naa ci yàlla ni gi jëmb gis daja nag diw démb su boobaa te jamono ji ngay giñ daa ngaa jàpp ni démb nga dajeeg moom te fekk na yoo dajewoo moom te fekk bërki démb la su boobaa nag wax dëgg yàlla kafaara dajee daal di war léegi nag kon ñu war a ñëw ci maanaam settee ja maanaam jukkat li ñuy wax jukkat settee incha allah moom la ñu war a mottalee bunt bi ñu nekkoon nii ci laxwul yamin moo tax mu ne wa misluhu ndiki nu nii ba tey istisna mooy settee mooy jukkat mooy bokk na ci yeminul laxaw yi ba tey bokk na ci ni yeminul laxaw yi lañ koy jàppee te mooy kafaara du ca am bàkkaar du ca am mooy su fekkente ni dafa giñ ba noppi wax ni insha allah bi muy giñ daa wax ni insha allah walaw nataqa doonte wax na ko sirran ci nànk isa nawaandem yéene na xallul yamin fecc ngiñ bi na sax ci toftaloo maanaam su fekkente ni dafa giñ ba mu giñee ba noppi mu tekkee insha allah te itam insha allah jamu wax sette ji sësoo nag ngiñ la nga xam ni dafa giñ ca saasa daal ci kay teg insha allah lu may nag bu ko kenn ne waatal ni bu subaa dina fi ñëw mu daat ne waat naa ci yàlla ni bu subaa dinaa fi ñëw daa da cay teg insha allahu te fekk insha allah ja doonte ndànk la ko wax kenn dégg ko moom danga koy dégg téewul su boobaa des na ko nangu
kon su fekkente ni ñëwul suba ñëwul kon dañuy jàpp rek ni dara waru ca ndax daf koo settee woon jaa jukkate loolee te itam incha allah jooju mu jublu ci itam fecc ngiñ la nag da cee jublu fecc ngiñ la de su fekkoon ne daf koo wax ngir barkeelu kese wala mu waxu da jublu wuute ko ca kon incha allah du ci am njariñ du am njariñ kon ñett sart yooyu daf cee daja mooy faw rek na ko na ca settee na wax incha allah te itam settee gi itam na sësaloo ak ngiñ la mooy bi mu waatee na ca teg incha allah ca saasa te itam na ko wax ci làmmañam doon te ndànk la ko wax na ko wax ci làmmañam jublu ca fecc ngiñ la boobaa kon dees na ko nangu mangook su ko defee am na lu ñu tuddee al xamuus na incha allah dañ koy bàyyi ba desuwaat mooy yaminul xamuus te loola mooy sikk incha allah dañuy bañ mu gudd ndax li xaw a jël suñu jotaay bi incha allah kon dañ ko doon mottalee li aju ci yaminul laxaw yi incha allah kon su ko defee nu jéegul leen baax ñu teg ko suñu baaram ba dajawaat wi yii di xew yëpp yàlla def ci saafaraam borom rof nu yërmandeem ak suturaam ñu ngi jégalu borom xam-xam yëpp in uriidu illal islaaha mastataatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh